Buzz Sénégalactu. Bah Diakhaté, placé sous mandat de dépôt, il serait saisi le 27 mai prochain par le tribunal de flagrant délit. sant leen gërëm leen si ànd bi nga ànd ak seen chaîne bi di Buzz Sénégalactu yow mi doog a dal si ñu vidéo bu fekk naa abonné ko ñu ngi lay ñaan nga abonné te activé cloche bi waaye bu leen fàtte di like vidéo yi. mi nga xamante ni moom la ñuy wax Bah Diakhaté mi nga xamante ni jamono jii nag si ginnaaw waxoon na fi ay kàddu yoo xamante ni moo taxoon ñu jàppewoon ko fi nga xamante ni moo di si këram te ñu defoon lu ni mel nag duñ ñenn ñu dul ñi nga xamante ñoo di waa DIC ñooñu nag mën nañu jébbaloon ko ñi nga xamante ñoo di waa tribunal waaye balaa ñoo yegg tribunal googee mën nañ ne enquête bi nga xamante ni nag enquête bu njëkk bi nga xamante ni defoon nañ ko si moom nag lam waxoon nag mën nañ ne nee na da ko daal di confirmer waat amul lenn loo xamante ni nag maanaam teggi na wàcc nees dara waaye nag nee nañu tamit indi na preuve yi nga xamante ni mooy wax da nga xamante moom la doon wax ba taxoon ñu jàppi ko moom mii nag ñu koy toppee li nga xamante ni moo di xotti worma ak tuumaal nit tamit si loo xamante ni nee nañu daal fa mu lam ko wax daal tegut ko fenn moom mii nag ginnaaw bi nga xamante ni jàkkaarloo woon na ki nga xamante ni moo di attakat bi nag ñu defoon ko démb li nga xamante ni moo di retour de parquet tey jii nag moo doon a jàkkaarloo ak moom ba tax ñu def ko li nga xamante moom la ñuy wax mandat de dépôt boobee nag mën nañ ne kon le 27 mai bi nga xamante moom la ñu dëgmal war naa jàkkaarloo waat ak ki nga xamante ni moo di àttekat bi foofu noonu sa tribunal bu tribunal flagrant délit boobee nag na nga xam ndax nag moom ñi nag day ñibbi wala nag day wéy di des fi nga xamante ni moo di si mandat de dépôt boobu